nit yore mi ñàkk fayda yi nga xam ne sama yaay sax du ma dóor maa ma dem di ma dóor laa soxla woon jàmm rek kay mooy li la doon wax keroog rek fii kay ñu ne ban beneen des ma yàgg na xam nañ ne am nga ba pare kay mais ki nga am moo ñu enragé wul ñun say doom day waaye kenn ku nekk sa bëgg bëgg rek loolu laa bëgg dañoo bëgg nga tekk ba ñun ñi say doom yi nekk fa ñu tekkaale waaye nga topp si xale bu góor boo xam ne nga topp ko lu mën njéemal lan nga gis ci kooku waale waaye yéen li sax nga seen bopp ma yónnee ko xas bismillah ñun kooku suñu mal la moo tax ça va ci loo leen de ça va be non mën naa leen de maanaam xale bu jigéen bi ci loo ne ça va gën a am jàmm non mën naa leen jaay si kaw ah moom garaaw baa ma cat nii rek yéen moom ci loo leen nag waxu leen ma woon lii nag maa seetaan bi nu mu demee nii ah yéen a ngi sama émission ba léegi waaw ñu ci daal noonu la moom waaw yaakaar ne yéen te da ngeen a ñëw rek wax ko seen wax sara rek bàyyi ma ci biir loolu laay bañ de mais yéen a ngi ci rek naan bàyyi rek waaw bu ko loolu def daal noonu la kii mooy xës kon kii mooy Amina waaw xale bu jigéen bi ci loo ne nam naa la de ci loo nekk kii moo nekk xës bi la doon wax moo nekk si koñ bi rek di faj buumu gàcce waaw maa xam nañ ci dara di ñun xale bu jigéen bi ci loo nekk nam naa la de mais yow li ma ñuy wax nii man doon ma ko waxee man gaw ma ko mais damay laaj ba xam yow loolu noonu am instant yi jamono ji ñu toll nii ba xam jigéen moom toppati nañ góor yéen topp yeeg yooyu moom est-ce que noonu la demee mais yow loolu moo la xeet ci loolu noonu man yaakaar naa jamono ji loolu doxul dama jàpp ne bu topp jàmm góor ma war a mën topp jigéen maa jigéen bu topp góor parce que dañoo bëggante man moo tax mais loolu mën a bëggante mais yow waroo mën a topp sa mbëggeel ba gis koo xam ne maanaam doo bëgg suba ba ngoon mu war a ko mën a fajal ngay topp ci loolu di daw man bu ma kooku daal loo si mën a dégg yow xës yow dara yoru ko mu topp si dina mar la nga ñàkk pour la bay bëgg a loolu laa ko bëggee nag non loolu jële yére yi moom amul lu may wax ak yow tuural ndox mi moom day dañ moom boo gisee ci nit mu nekk ci lu baaxut seen nga mujjee génn dugg ci lu baax kon boo toogee fii nit ñi duñ say xarit man du mën a góom loolu waaw ma koy comprendre danga jàpp ne ci li la nar a dugal day lu baax rek mais bu baaxutoon dina ci dugal de te man mii ñi ci dugal it maa suwaa ba gis muy wax moom mu bëgg te loolu kenn mënu ci dara tey du ma mos a pare ci yow yàlla te gis lu ma bëgg yaa ko ñàkkal fulla am fulla moo tax ma dagg sama yitte ñëw seet baax na maa ngi ñëw dem sax bu fekkee ne noonu yaa ñàkk sens de waaw mais amul sens fii amul sens amul maanaam amul sens affaire bi léegi du seen i mbir lépp da ngaa sant yow photo yow da ngay yàq bee photo lii si tax la ba xam nga bëgg sam say mbir yor ponkalum góor moo xam ne douze ba waañ na parada ba lal ba rek yow appareil bi kacat yow amoon lenn looy liggéey yow lu ma la boolee nga xeex yow ba ma lay boo rek démb ngay liggéey da ngaa dóor sa patron bam daw génn kër gi am ma fi jàmm am ma fi salaam yow sa tante fi mu ne yaa tax mu xañ ma jàmm yow booy yow may ma jàmm si kër gi yow maara amoo jom de waaw papa léegi yow lii nii nga ne maa leen tooñ. waaw baax na lii baax na ñoom lii dafa baax si góor fi mu ne lii day tax boo ëllëgee boo amee kër boo yoree kër da lay téye si yu bëri. te yow kooku ngay wax li mu fi ñëw xaw ma la lay expliqué mais kooku sama tànn moo nekk xaw ma la wax ma ne ko ci place. booy bul nit booy indi sa bopp yow bu ñu ne wala nga am jom bekk yor sa baay ñëpp booy. samay mbir la léegi danaa ko seeral noonu ma bëggee rek danaa leen ko seeral ndax kii moom taw ma moom bu ma ci duggee ci mbiram rek day mel ne lépp yem na quoi. waaw kon baax moom bu leen wax dara. te maa ngi ñëw dem yow. waaw baax na waaw mais ni man ngeen jël naan lu seet mooy bëriwul nag yéen a ma gën a xam. ah yow de jàpp ko ne boo fi ñëwee rek il faut nga jot mais dara ni ngeen ko bëggee rek laa leen koy defal yéen du ma ne yéen. ok nice rafet na yéen. ok merci waaye fii Amina mi ñëpp sant ah kii kay moom a jaaxal kii moom kii xam ne heure bu ndajeeg moom mu jox 5 wala 10 000 boo yëpp yor na sa baay ñëpp tey yow moo jom yow lii si sant la bokk kër gi heure moo fi ñëwee yow problème bu ma am yow fi mu toll nii mu demee sa tante di ma bale loo yow la su ma fi war loo yow lu sa tante teg yow la xam mbaax yi mën na yor ko saaw ay waay walloo ku may walloo man sonn naa
Ante rek. Salaamaaleykum soxna Amina. Waaw ça va Modou. Ndaw am leen jàmm. maa ngi fi. Ndaw am. sant. dañ naa laa gis. maa ngi ne. ay ngam toog ya. maa ngi si jàmm. naka tey. tey mi ngi nii rek. waaw mais man de waxi Mara sax moom génn woon. ndaxte keroog bi ñu ñëwee suñu kër ba léegi sama papa dàq ko ba léegi gisaatu ko moom. te encore xaw ma si ban condition la nekk. kon léegi man ak moom barki dem nañ la déggante. mais yéen a ngi déggante waaw. barki dem waaw. mais li ma koy wax rek ndaxte moom xam naa situation gis naa li muy dund métti na trop mais teewul li ma ko gëmal mooy bu yàlla bëggee loolu te ngay nag xam nga mais bu ma ko expliqué ne ko lu xew nga ñëw man ak yow ñu partagé ko loolu la war a dund ak man quoi ndax yàlla def na man maa ko bëgg te yàlla tax te encore gis naa ni ñu koy jàppale mais di la wax à chaque fois bul bàyyi ndaxte laaj bu dund yëpp xam nañ ko métti na xam nga tantam bi nekk bëgg ko papaam sax léegi mën ko si foofu bëgg tuuti mais ni mu soxnaam bi même ko bi ñëwee suñu kër gis naa waaw lu yéeme la ko dund waaw lu méttee métti loo xamante ni man ak yow yaakaar naa à part yàlla ñoo mën a taxaw xam nga cadre ko quoi te gis naa ne ko pare nga waaw te encore man tam dama pare pour ñu jëm encore génn ko situation bi nekk ndax xam naa ne vraiment ku ko dimbalewul situation mën naa tar quoi situation mën na métti trop ndax yàlla waaw André mooy gën quoi ñu ko dimbale ya gimana sebelumnya ini nih marah dalam dompet ini ada ya ya udah ada makanan dari no kartu ini kan ada tuh itu ya ada kartu ini kamu kalau selesai mandi lah mau kalau ada sejam ini so saya harus mencoba mais comme ni ma leen wax rek kër ga xam nga dafa daal maman moo am kër mais kooku xamee naa ko bu baax def naa jour moo nga xamee si ñu nga àndal benn jaay la dafa ñëw léegi maa ngi ko koy expliqué mu tilimal yére yi fekk maa ngi doon fóot mooy yére yi ñoo soxla léegi tilimal na ko may wax ak moom xam nga ñu xaw see jàppante tantaan bi ñu ko foog loolu moo ko fay loolu amul problème gis naa non mais nag non man saa voilà noonu la demee ci ñaata yoon mu lay wax la mais bu doon si di indi ay yére bu koy gis xam ne maa ko moom kon mu ne indi benn problème te même lu dara yéen seen i waajur ñu ngi fi fexe nañ ngeen góorgóorlu ci ñoom ñu apporté leen dara loolu laa gën a jàpp man nag instant bi xam naa au toogal naa leen bàyyi ngeen gën a yaatal ma teelu ndax dama toog rek comme loolu am na ma gaaw génn pour mën leen gis ñu ñëwaat après danañ gisante waat yow naa jaar si kër dana def léegi nu mën di demee guddi li ma def seen affaire ñu lay yaay après waaw daa mais ngeen waxtaan non garaw baal ñu mbëggeelu caaxaan tàggu maa ñu déedéet na mbëggeelu jàmm maa ma tax a jóg mbëggeelu jàmm ma tax a jóg mbëggeelu yërmande ma tax a jóg man mbëggeelu caaxaan tàggu maa jóg déedéet na déedéet mbëggeelu salaama ma tax a jóg Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop. Copain ana gaan bi woowaatu la gaan bi kay wala nga woote waatul gaan foofu tey ñu tamit di ko xaar yaa action bi kay bëgg yàlla loolu war naa fekk ñu diggante ko bu yàgg gaan ah mais bëgg guddi de non day bëgg a guddi kay gaan
xëy na léegi moo woote mën naa am xaaxaar loo tuuti peut-être bu woote wut fii ak 10 minutes moom dañuy yëkkati de waaw daa mel ni mooy woote nii sax waaw mooy woote allo bro naka mu gaan lépp jaam waaw an sa waay gaan diil moo ngi bëgg a yàgg dif booba léegi waaw moo génn mooy gaan bi sol kii seulement balaa bi waaw gis naa ko waaw ok ñoo koy lijjanti léegi waaw moo génnee ci mbedd ok kan Mara non Mara non ñun ñoo jaar fii gaan xaaral ma woo sama ndey ki yàq na ko allo ñëwal léegi non urgent la ñëwal Mara laa fekk léegi bi may ñibbi gars yi agressé ko ñëwal looy def bàyyi ko dégg nga baax na seet doom lay kii gaañ nan ko seet borom mooy def lii rek lu metti la wallahi